لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي قلوبا وخواطر نفعه عم البوادي والحواطر قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال لا يزال الخير Hi guys, and welcome back to my channel. My name is Gumba Jaw from Apprendre des langues en Wolof. So in today's video we are going to see the some house vocabulary. Ok, salut les gars, j'espère que yéen a ci jàmm baax a baax da leen a jàmm baax a baax seen njàngu anglais seen mbokk la Gumba Jaw de Apprendre des langues en Wolof. Da leen a jàmm baax a baax encore ci seen njàngum anglais di dalal baax a baax sa abonné yi doog a ñëw donc dina wax ne kër gi seen kër la. dal leen a jàpp di wax gars yi rek ñiy seetaan sama gars yi seetaan te abonné gu naa ngeen abonné c'est très important loolu dinañu motiver bu baax a baax pour ñu gën a mën a continuer. Ok donc suñ bindu tay bi ci njàng bi tey mooy que ne dañuy andil maanaam benn leçon de vocabulaire bi ñu ko jëmee ci maanaam mbir yi nga xam ne dina ko fekk ci kër maanaam ok ay tamit ñu nekk si kër lu mel li ñuy waxee bunt li ñuy waxee fenêtre li ñuy waxee maanaam lal néeg yi demee noonu daal donc lañ bëgg a ñëw yéen tey incha allah ci leçon bi donc di wax nag leçon bi deux parties la donc tey ni andi tey première partie parce que dafa xaw a gudd moo tax ñu mujj xaaj ko def ko ñaari partie ok donc première partie bi donc leçon bi ñëw incha allah dina andi deuxième partie bi ok are you ready? Let's jump right in. Donc bu njëkk am mooy room moom mooy néeg mooy chambre wala xurfa yi jàng arab wala français ok room ok next one mooy window moom mooy fenêtre maanaam bu day ci wolof palanteer ok window ok fenêtre wala naafisa wala shubak window ok next one mooy door moom mooy buntu ok porte door r bi du ngeen ko liiraale ok on dit pas door ok door ok next one bi ci topp mooy bed moom mooy lal ok comme ni ñu gis ni moom mooy lal ok bed bi topp mooy plaque moom mooy prise courant comme ni nga gisee nii prise courant bi wala prise de courant ok moom mooy plaque ok next one moom mooy télévision wala nga ne TV rek ok télévision wala TV mooy télévision wala télé ok next one mooy lampe ok moom mooy lampe comme ni ngeen ko gisee noonu ci image bi next one mooy curtains moom mooy rideau les rideaux comme ni ngeen ko gisee noonu ok curtains next one mooy door handle wala handle moom mooy poignée de porte comme ni nga ko gisee noonu du kër poignée porte bi moom mooy door handle next one mooy stairs moom mooy escalier ok druj bu dee ci arab stairs next one mooy mirror moom mooy seetu comme ni nga gisee noonu mooy seetu miroir wala mir'at ok mirror next one mooy sink moom mooy gis bu leen ko gisee noonu ci image bi day am ci yenn kër yi fu ñuy raxasee palaat yeeg bagage yooyu wala boo raxasee loxo yi dem noonu ok France naan ko évier era mooy sunbuur ok sink next one mooy tap mooy robinet ok Hanafiya tap mooy robinet
next one mooy cup cup mooy comme kopp rek ok ci olof naan kopp ok tasse wala coupe cup. Next one plate ok assiette wala tabax. Next one mooy toilet ok toilet bu mooy douche wala wanag ok toilet. Next one mooy toothbrush ok toothbrush mooy brosse à dents ok comme ni nga gisoon ci image bi tooth ok tooth moom mooy bëñ ok brush mooy brosse donc mu jox la brosse à dents furshatun asnan. Next one mooy bathtub ok bathtub mooy baignoire ñoo xam ne si kër yoo xam ne si day am baignoire donc fi ñu sangoo comme nga gisee noonu ok bathtub ok bu dee da nga ci sang mooy to take a bath ok comme ni nga xam I am going to take a bath maa ngi dem sangu ji sangu boobu boobaa ci baignoire bi ngay sangoo ok to take a bath. Next one mooy sponge mooy éponge comme ni nga gisee noonu sponge. Next one mooy clock ok clock mooy montre yooyu ñiy fixé ci miir beeg yi demee noonu boobaa moom mooy clock ok clock. Next one mooy hair dryer nag mooy des fois jigéen ñi dañ ko yor wala salon yi mooy bu sa bopp tooyee machine boobu noonu ok ngay woowale kii bi sa bopp bi ok boobaa danga koy monter da ngay brancher courant bi rek bu ko defee day woowal karaw gi ok comme ni nga gisee noonu hair moom mooy karaw ok hair ay cheveux genre hair dryer ok mooy liy woowal karaw. Next one mooy stool mooy tabouret ok genre baxa yi dañuy wax tabouret ok stool. Next one mooy fridge mooy frigo ok frigo comme ni gisoon thallaaja fridge. Next one mooy fork mooy fourchette ok fork r bi duñ ko liiraale ok fork. Next one mooy spoon mooy kuddu ok la cuillère men xaqa spoon. Next one mooy knife mooy paaka ok donc kaa bi dañ ko liiraale ok on dit pas knife ok kaa bi dañ ko boo gisee ci anglais kaa ak n rek mooy wane ne kaa bi kenn di ko liiraale ok comme mel verbe to know ok to know ba on dit pas I know I know because I dina knife ok couteau wala sikkin bi topp mooy glace mooy verre yi ok verre yi ñu naane mooy glace ok verre wala zujaaj glace ci topp mooy towel ok mooy serviette towel. Next one mooy toothpaste mooy dentifrice ok pas dentifrice toothpaste. Next one mooy washing machine mooy machine bi ñuy fóote ok machine à laver ok ghazala washing machine ok mooy machine bi ñuy fóote ay yére ok washing machine. Next one mooy dishwasher ok ba tey kazalika bu ñuy palaat yi comme gis ni ay palaat yu demee noonu boobaa boo koy am na machine boo xam si da koy raxas comme ni nga gisee ci photo boobu noonu ok dishwasher ok lave-vaisselle ghasalat soxun ok boo lem ci wàllu boole yëpp lu neexee am na machine yoo xam si dañ ko koy raxasee comme ni nga gisee ni photo bi ok boo dee anglais moom ngeen naa ko dishwasher
dishwasher. Okay, the next one mooy laptop mooy portable ordinateur portable. Okay, portable laptop top mooy headphones ok mooy écouteur yi ngay gàccoo ci nopp yi wala ci bopp bi ba headphones lañ koy wax bu dee head mooy bopp ok donc headphones mu jox la écouteur yi comme ni nga gisee noonu ci photo bi top mooy bucket ok bucket mooy seau ok dalu bucket bi top mooy gloves mooy gant ok gloves. Next one mooy broom mooy bale ok mécanisme broom. Next one mooy light bulb wala bulb la ci wax baax light bulb wala light bulb ok mooy ampoule. Next one mooy fan mooy ventilateur bu dee anglais américain mooy fan ñu wax fan bu dee anglais britannique ñoom fan ok fan wala fan mooy ventilateur mu nga gisee noonu. ok bi topp mooy torch mooy torche ok torch. Next one pillow mooy ok ngegenaay oreiller wala wisaada pillow. Next one mooy wallet mooy portefeuille comme ni nga gisee noonu ngay def xaalis sa carte d'identité bugation yi ok wallet. Next one mooy handbag wala handbag ok handbag mooy saak bi ngay tey ci loxo yi jigéen ñi yore ok saak amee ok hand moom mooy loxo ok bag nag mooy saak ci anglais donc mu jox la saak amee ok xaqi bati yad handbag. ok next one mooy key ok mooy caabi ok clé miftaax key on dit pas key ok on dit ni lañ koy liire key ok. Next one mooy scissors ok mooy ciseau comme ni nga gisee noonu scissors. Next one mooy light switch mooy comme ni amee ci kër yi comme ni nga gisee noonu fi ñuy fay lampe yi ak bagage yooyu ok light switch. Next one mooy comb mooy peñe comme ni nga gisee noonu ok boobaa bee bi duñ ko liiraale ok comb wala comb ok. Next one mooy hammer mooy marteau ok hammer. Next one mooy soup ok soup mooy saabu ok savon wala saabun soup. Next one mooy kitchen moom mooy waaña ok kon ñu gis noonu cuisine wala matbax kitchen. ok next one mooy wall wala wool ok wall wala wool bu dee anglais britannique ñoom ñooy prononcé wool bu dee américain ñoom wall mooy mur ok comme ni nga gisee ci image bi mur height wall ok mooy mur. ok gars yi xam naa kon la moo doon leçon bi tey di am yaakaar baax a baax nii leer na bu fekkee ne am leen loo xam si leerul rek man ngeen ko laaj bind ko ci commentaire incha allah dina leen tontu. ok gars yi di wax rek gars yi nga xam si abonné ko ñu continuer di abonné loolu dina ci baax loolu. ok guys, thank you for watching. God bless you and see you next time inshallah. Take care. Bye inshallah.